Cheikh Talif borom Tektal TV maa ngi lay ziar bu baax man la Soxna Su doon xool rek nag ci mbiru élection yi dama xawoon a déplacé wu génn waaye ñëw rek xool mbiru élection yi bu baax a baax a baax doon xool opposition beeg pouvoir beeg jàmmi dëkk bi ak lépp loo xam ne daal na fay xew ñu ñaan suñu borom defal ñu jàmm rek ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim jeexal kook alhamdulilahi rabbil alamina waaye élection yi di ñëw dina doy waar lool élection yi nga xam ne dañ koy woote ci assemblée bi dina doy waar lool nit ñi nekk député dina doy waar yuuxu nag dina jóge fuñ ko foogewul seede yàlla ndax élection yi dafa am lu ci nekk li ci nekk mooy ñi nga xam ne féete wuñu ci nguur gi te bëgg a ami député dañoo jaxasoo ci seen biir kàddu yi jaxasoo xol yu àndul xol yu déggoowul ak kàddu yi jaxasoo moo nekk ci seen biir ñii nga xam ne nag ñoo féete ci nguur gi am nañu gor seen tànk bu baax a baax a baax a baax a baax am nañu gor seen tànk yàlla na ci yàlla def jàmm te yàlla def ci sutura waaye li nga xam ne man gis naa ko man de liñ ma wan te ma gis ko opposition bi daal mën nañ cee bañ a ñàkk seen alal ak seen xaalis ndax ku ci jóge da nga ci ñàkk sa alal ñàkk sa xaalis waaye daal maanaam gañe lu féetoo gañe dina ma jaaxal lool ndax seen lépp dama koo gis mu lëndëm seen lépp laa gis mu lëndëm te defe naa man Soxna Su ba ma la daree wax ba léegi néew wala nit du juum yàlla rek dul juum néew wala nit du juum waaye defe naa élection présidentielle yii ñu génn ba Jomaay falu am na lu ma la ci wax te war naa la vidéo yi te xamal naa ne la Jomaay mii mooy gañe te war naa la vidéo yi ba élection yi desee ñaari semaine laa ne la Jomaay mooy gañe wala vidéo yi ñoom nag dañoo àndul opposition bi dañoo ànduñu man daal li ma gis sama taxaw te mu leer naññi maanaam Sonko moom biddiwam mooy taxaw ci kaw rek biddiw Sonko mooy taxaw ci kaw tubaarkàlla macha allah biddiw mooy taxaw ci kaw opposition bi daal buñ deful ndànk dinañ leen wooteel ba jinne yi nga xam ne tey ñëwoon nañu di wooteel Jomaay dinañ leen wooteelaat te loolu bu ma la ko waxee war nga cee am lu leer ndax la ma defoon teg nga ci sa bët yow Cheikh Talif yónnee naa la vidéo bi ndax opposition bu ñàkk bañ a ànd